alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gërëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram. Voilà semaine passée ñu ngi yemoon ci li ñu doon jàng ci wàllu téere xadis yi muy téere sixaax yi alors jàngoon nañ ba wax ci saxiixu muslim saxiixul buxaari. alors saxiixu ibnu xuzayma moom mooy troisième bi. ibnu xuzaymata mu ngi tudd abubakar waaye turam dëgg abubakar daakantalam la. turam dëgg mooy muhammad ibnu ishaq ibnu xuzayma ibnu mughira an naysaburi ash-shafi'i ci mazhabu shafi'i la nekkoon. mu ngi décédé l'an 311 de l'hégire. alors mu ne sahih al-Bukhari wa Muslim lam yashtamila ala jami' al-ahadith as-sahiha allati waqa'at lahuma bal taraka al-kathira minha. sahih Bukhari ak Muslim génneewuñu mboolem lu ñuy tuddee xadis bu wér ci seen téere yi ndax mënta dajal lépp comme ni ngeen ko xamee ci liñ jàngoon. kii nee na ci 600,000 xadis la dajalee téereem bi, kii nee na ci 300,000 xadis, kii nee na ci nangam 1000 xadis lañ dajalee seen téere bi. alors loolu yépp defuñ ci lépp ci seen téere dañoo tànn li nga xamante ne dañoo jàpp ne moom moo wér ci ñoom ñi def ko ci. kon ala fokk li xel di maye mooy bàyyi nañ lu baree bari loo xamante ne ni indiwuñ ko. léegi nag ginnaaw bi ñu bàyyee lu bari ala fokk boroom xam-xam yi ñëw seen ginnaaw danañ am liggéey ci loolu ñu bàyyi noonu, ñu xool naka dañ koy dabaatalee indi lu ko jege ci wér wala loo xamante ne dina dëppook moom. ci yoon woowu nag ci la ku mel ñoom ibnu xuzayma jaar. alors bokk na ci li nga xamante ne nii ci li waa ji wax ci borom téere bi li mu wax li tax Buxaari ak Muslim indiwuñ lépp lu ñu wér ci ñoom ci seen téere yi mooy alxirs ala tasjili ma tamma al ijmaau ala sixatihi. bon wax ji moom sincèrement wérul. mooy ils étaient préoccupés ci génnee xadis yi nga xamante ne nii boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wér na, li nga xamante ne consensus am na ci wéram. je pense pas que consensus am na ci wérob li Buxaari ak Muslim génnee lépp. même bu fekkee ci liñ jot a génnee ni la ginnaaw bi ñu segg ba léegi consensus amul. te consensus mënu cee am sax parce que loolu mooy li xel di nangu. te consensus mënta am ci wérob lépp loo xamante ne nii wuute nag alxuraan, surtout mu nekk jëfu doomi aadama. fal imaamul Buxaari yaqulu lam uxrij fi haza alkitaabi illa saxiixan. imaamul Buxaari mu ne dafay wax ne génnewu ma ci sama téere bi lu wér. d'autant plus qu'il faut le rappeler encore, jusqu'à présent il n'existe pas encore de manuscrit de Bukhari proprement dit. voilà loolu aussi par honnêteté intellectuelle il faut souvent di ko fàttali ñu xam ne façon bi ñu dajalee Bukhari bi nekk suñu loxo dafa am ci méthode yu bari yum jaar lu bokkut ak benn boroom xam-xam bu toog bind ne lii mooy téereem bi nga xamante ne moom la taalif pour jagleel ko àdduna. wa ma taraktu min as-saxiixi kasiir, maanaam li nga xamante ne nii bàyyi naa ko ci lu wér lu bari la. bal li mu bëgg a wax mooy li nga xamante ne bàyyi naa ko ci lu wér mooy moo ëpp li ma génne. wal imaam Muslim yaqul laysa kullu shay'in indi saxiixun wada'tuhu huna. imaam Muslim dafay wax ne du ne lépp lu wér ci man moom laa génnee ci sama téere bi, maanaam c'est pas mboolem xadis yi ma am mu authentique rek laa indi. mu ci tànn indi yi nga xamante ne nii innamaa wada'tu huna ma ajma'u alayhi, waaye dama tànn li nga xamante ne ni borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ma génne ko. encore une fois baatu dëppoo bi il faut toujours le mettre entre guillemets parce que dëppoo mënta am te voilà ba léegi borom xam-xam yi dëppoo wuñ ci ne lépp lu nekk ci Buxaari Muslim wérul. te avoir la prétention de dire que man bind naa téere te lépp lu ci nekk lu wér la sax loolu c'est une grosse erreur.
إن بقاء عدد كبير من الأحاديث الصحيحة خارج الصحيحين حرك همة مجموعة من علماء الحديث إلى جمعها وتصنيفها. maanaam des gi nga xamante ne nombre bu conséquent des na ko ci ay xadis yoo xamante ne ay xadis yu wér lañ bokk na ci li yëngal yitteey borom xam-xamu xadis yi ci ñu dajale xadis yooyu noonu ba pare tasnif leen. yaakaar naa jàngoon nañ ci lu wees woon baatu tasnif mooy bi ñuy jàng tasnif ak ta'lif ak yu mel noonu benn bu nekk buñ ko waxee lan lañ ci jublu. donc on n'avait pas besoin ñu ciy dellu soit kon bu ñu waxee tasnif rek vous devez savoir automatiquement à quoi on fait référence. alors wa kaana min awwali haa'ulaa'i al-a'imma al-huffaaz al-imaam ibnu Xuzaymata fi saxiixihi. bokk na ci ñenn ci njëkk ci boroom xam-xam yooyu nga xamante ne moom moo dajale lu ñu tuddee téere boo xam ne daf ciy sartal boppam ne lépp lu mu ciy indi lu wér la. boroom xam-xam bu ñuy tuddee al-imaam ibnu Xuzayma moom laa leen wax sànq turam dëgg mu ngi tudd Muhammad ibnu Isxaaq ibnu Xuzayma ñu ngi koy dàkkantalee Aboubacar. téereem bi mu ngi tudd Saxiix ibnu Xuzayma. Saxiix ibnu Xuzayma. alors vous pouvez le voir ici xaaral ma wan leen ko Saxiix ibnu Xuzayma. voilà moo nekk nii ibnu Xuzayma. téere bi moo nekk nii parfois 3 wala 4 volumes ci lañ koy muul. voilà léegi wa saara ala nahjihi baada dalika tilmiduhu ibnu Xibbaan. ginnaawam maanaam ginnaaw ibnu Xuzayma taalibeem ibnu Xibbaan ñëw na moom tamit def lu mel ni lim def moom ci yoon woowu ci téereem bi tudd at-Taqaasim wal Anwaar. moom la lañ fi faral di wax souvent téere bu am solo la. wa jaa tilmizuhu alxaakim. ginnaaw loolu moo tamit taalibeem ku ñuy tuddee al imaam alxaakim mooy abu abdullah alxaakim an-Naysaburi ñëw na def téereem bi tudd al mustadrak ala saxiixayni. wa shartu haulaai huwa riwaayatu saxiix al mujarrad min al xadiis. li nga xamante ne mooy seen charte ñoom mooy riwaaya xadis bu saxiix tout court. maanaam bu ñu waxee al mujarrad mooy tout court exclusivement pour ñoom loo xam ne selon ñoom exclusivement lu wér la. ñu ne ñoom moom lañ chartal seen bopp ci li ñuy bind. alors il faut toujours aussi mettre les choses entre griffes. voilà parce que léeg-léeg nit ki mën naa chartal boppam mu nekk mu ne lu muy indi lu wér la c'est pas forcé que li muy indi mu wér noonu mu wér pour ñëpp. mën naa wér pour yow bañ a wér pour man. d'accord alors wa yaqulu al-allaama Ahmad Shakir. al imaam Ahmad Shakir wax na ne Ahmad Shakir kenn la ci contemporain yi yaakaar naa su ma juumul génn àdduna bu yàggul. dafay sharaa ak di kii taxqiq yenn téere yi. an haadihi kutubi salaasa wax na ci ñetti téere maanaam il parlait de ces 3 livres là mooy saxiix ibnu Xuzayma ak musnad as saxiix bu ibnu Xibbaan nga xam ne moom lañ gën a xamee at-Taqaasim wal Anwaar ak al mustadrak ala saxiixayni. mu ne hiya ahamul kutubi allati ullifat fi saxiixi al mujarrad ba'da saxiixayni lil Buxaari wa Muslim. mooy téere yi nga xamante ne ñoo ëpp solo ci lu ñu taalif ci exclusivement dédié ko à xadis bu wér ginnaaw saxiixu Buxaari ak Muslim. wa amma saxiix ibnu Xuzayma kanta saxiix ibnu Xuzayma nag fa huwa min ahammi al-kutubi al-muwassaqa wala mawsuuqa fi riwaayati saxiix ba'da al-Buxaari wa Muslim. maanaam bokk na ci téere yi nga xamante ne moom la boroom xam-xam yi di gën a wóolu en dehors de saxiixul Buxaari ak Muslim. boroom téere bi moom mu ngi ko tuddee comme ni Ibnu Hajar wax al-musnadu saxiixu bi naqli al-adli an al-adli min gayri qat'in fi sanadi wala jarxin fi naqalati. moom noonu la tuddee téere bi maanaam téere musnad bu wér ci toxalu un témoin honorable jëlee ko ci un témoin honorable sans coupure ci chaîne bi wala jarx mooy témoignage à charge ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko toxal. wa yaqulu tilmizuhu ibnu Xibbaan. ibnu Xibbaan taalibeem bi wax na ne maa raaytu ala wajhi al ardi man yuxsinu sinaata sunani. gisuma ci kaw suuf koo xamante ne mën rafet na ni muy bindee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu mu koy tartibee ak mokkal gi mu mokkal alfaaz yu wér yi ak ziyaadaat maanaam yokkute yu ci am
xataa ka anna sunana bayna aynayhi illa Muhammad ibnu Ishaq ba mu mel ni dangay jàpp ne sax sunna yëpp dafa nekk devant lui mu ci tànn bu ko neex ak di ko maññee nu mu ko neexee bu mel ni Muhammad ibnu Ishaq muy ibnu Xuzayma la ci jublu. wa kaana rahimahullahu bokk na ci li mu jagoo woon moom ibnu Xuzayma fi gaayati diqqati wa tarwiya maanaam bokk na ci li mu jagoo woon mooy précision ak wattandiku. Il était très méticuleux ci ñu muy utiliser yenn baat yi. Imaamu Suyuti wax na ne xataa innahu yatawaqqafu fi tasxiixi li adnaa kalaamin fi l isnaadi fa yaqulu in saxa alxabaru aw in sabata haada. Imaamu Suyuti nee na lii mu ngi ko wax ci téeréem bi tudd Tadribu Raawi nee na Ibnu Xuzayma daf daan wattandiku sax ci wéral xadis automatiquement buñ amee tuuti lu ñu wax ci kenn ci ñu ko riwaaya wala ci ñi nekk ci chaîne de transmission bi parfois dafay wax ne sax in saxal xabaru maanaam lii su wéree maanaam daf koy def au conditionnel wala lii bu dee sax na au cas où sans pour autant mu ñëw rek di généraliser naan waaw lii wér na di wax na nangam di wér na lii nangam non parfois il prenait la précaution de dire su dee wér na si c'est exact et loolu mooy manhaju boroom xam-xam en réalité jullit ñi dañu soxla ci jamono ji ñu toll ay boroom xam-xam yoo xamante ne ni dañuy génnee l'islam ci benn fanatisme benn carré de fanatisme boo xam ne dafay jël lépp def ko mu nekk entre deux tableaux benn bu noir ak benn bu blanc donc soit tu es de gauche wala tu es de droite soit c'est bon wala c'est pas bon alors que il faut toujours avoir à l'esprit que il peut y avoir des zones grises ci tableau yi xam-xam ak diine duwul ne rek lii la yonent bi wax lu uute moom yonent bi waxu ko lii moo nekk ci téere yi lii mooy lu wér. dafa am benn mbokk sànq je crois que mu ngi ci plateforme bi il va se reconnaître daf ma poser question j'ai même pas encore répondu directement mais à travers ici mën naa ko tontu xam naa ne dina ko dégg. daf ma laaj ci wàllu kaabul axbaar benn nasaraan la bu tuub voilà wala yahud bu tuub mu ngi tuub ci jamono Seydina Omar donc duggul ci lislaam sax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam duggul ci lislaam ci jamono Seydina Babacar mu ngi dugg ci lislaam ci jamono Seydina Omar te ci jamono Seydina Omar aussi pratiquement après les 5 premières années wala les 6 premières années de xilaafa de Seydina Omar parce que de mémoire bi Seydina Omar demee Bayti Maqdis la tuub bi muy ñëw ci la ànd ak moom. Alors cet homme là dañ ko attribué lu bare bari ci ay wax ci exégèse alxuraan li tax may wax lii permettez-moi entre parenthèses laa ubbi ci li ñu wax ci Ibnu Xuzayma ne il était très méticuleux ci buy àtte xadis du wax ne parfois bu amee wax ci sanad bi du wax rek ne automatiquement wér na wala wérul dafay def conditionnel in saxa wala in sabata. alors ma ne kaabul axbaar dafa am lu bare bari ci diine ji loo xamante ne ci wàllu exégèse alxuraan ak yenn nettali yi ci wàllu histoire ak yenn nettali yi ci yenn xew-xew yenn yonent yu weesu woon ak yu mel noonu dañ koy jëlee ci moom maanaam boo ubbee téere tafsir yi tey quand on dit téere tafsir mooy les livres qui interprètent les versets coraniques wala exégèse alxuraan mën nga wax ne néew na verset coranique booy gis mu am ñetti wax lu dul ne benn wax ji waxu kaabul axbaar la néew na ce que je dis là ñi jàng xam-xamu tafsir xam nañ li ma bëgg a wax néew na verset coranique booy gis ci firin bi ñu wuute ci ñetti wax lu dul ne benn wax ji waxu kaabul axbaar la au minimum maanaam kon 1/3 ci ni ñuy firee alxuraan pratiquement ci kaabul axbaar lañ ko jëlee wala ci ñu mel ni moom. En réalité, il n'était pas le seul. Il y avait Ka'b al-Ahbar, il y avait Wahb ibn al-Munabbih, il y avait Tamim ad-Dari, il y avait Abdullah ibn Salam. Bon, Abdullah ibn Salam moom dañ ne saxaaba la woon mais en réalité selon li ñu wax gis na yonent bi ndax
Sahihul Bukhari indi na xadis buy wane ne jour bi yonent bi duggee Medina ak ainsi de suite après ci la ñëw tuub mais Wahab ibnul Munabbih ak ñoom Tamimu Daari moom moo dugal xadisu jassaasa ci lislaam maanaam waxu dajjaal l'antichrist idéologie antichrisme wala antichrist moom moo ko indi ci lislaam surtout ci xadisu jassaasa bi ñuy wax naan dafa am une bête espionne boo xamante ne nii moom moo yaakaar naa jàngoon nañ ko fi un jour si je me souviens bien moom moo dugal façon idéologie boobu ci l'islam te li ci gën a yéeme mooy c'est un gars boo xamante ne il n'a vécu avec le prophète que minimum les 6 derniers mois de la vie du prophète te pratiquement ci liñ jot a wax benn yoon la gis yonent bi amul leneen lu ñu riwaaye luy wane ne dund na ak yonent bi lu yàgg wala toog na ak yonent bi wala moom daal nee na da doon tukki ci benn lac wala benn rivière wala benn géej gaal gi damm moom ak ñu àndaloon vague yi sànni leen ci ay île ci île boobu noonu ñu gis benn bet boo xamante ne nii dafa bëri karaw ba xamuñu fan mooy bopp bi fan mooy genn gi benn bi ñëw di wax ak ñoom di leen làkk arab yu leer nañ ànd ak ñoom yóbbu leen ci dajjaal li ci gën a yéeme mooy dañu wax ne bi mu ñëwee yóbbu leen ci dajjaal dañoo fekk dajjaal mu ngi nekk ngan di nit goo xamante ne musuñu gis ko ponkal ku mel ni moom ñu ngi ko takk diggante asamaan ak suuf ci benn daayira maanaam ci benn néegu jaamukaay yàlla mën nañ ko tuddee comme synagogue wala comme genre église en tout cas néeg chambre de retraite spirituelle. Alors bi mu leen yóbbee foofu dajjaal di leen laaj ne leen yéen ñan ngeen ñu ne ko ñun ay arab lañ fan ngeen jógee ñu tontu fan ngeen nangam ñu tontu ana yonentu arab yi ndax feeñ na ñu ne ko waaw naka la ay mbiram demee dajjaal di leen interrogation réponse ay essai bi ñu paree ñoom tamit ñu laaj waa ji ne ko wala moom dajjaal ne leen léegi comme wax ngeen ma seen bopp man tamit dinaa leen wax sama bopp man maay dajjaal vous imaginez mu ne leen man maay dajjaal bi nga xamante ne ni léegi tey wala bientôt yàlla digal ma génn ci kaw suuf te su ma ñëwee dinaa def nangam ak nangam ak nangam daal di joxe ay explication. Alors ce que je veux dire par là mooy on comprend kon que y a des gens yu ñëw nekkoon ci ay diine yu bokkut ak diine l'islam indi ay xalaat ci l'islam yu uuteeg yu yonent bi jàngale te man li ma ci gën a sidéré mooy bi ñu ñëwee dañ ne bi mu ñëwee nettali yonent bi seen kii boobu péripétie boobu yonent bi daf ne leen Tamimu Daari benn nasaraani bu tuub la nettali na ma ci mbiru dajjaal mi ma leen doon wax lu dëppoog li ma leen doon wax. on peut se demander fan la yonent bi mës a nettalee lu mel ni li Tamimu Daari nettali. Bref le cas de Kaabul Axbaar de façon spécifique bi mu tuubee ñëw Médine daanaka dañ ko ubbil buntu jàngale ci lislaam di ko laaj ay fatwa di ko laaj ay xalaatam yenn verset coranique yi ñu di ko ci laaj lu muy firi et on sait kon que moom xamul woon alxuraan nu mel ni ko saxaaba yi xamee ndax saxaaba yi ñoo doon dund ak yonent bi Kaabul Axbaar mësta gis yonent bi ak bëtam mësta gis Seydina Abubakar ak bëtam. Alors ci xilaafa Seydina Omar la ñëw Médine kon li yéeme mooy ngay ñëw di laaj ay verset alxuraan Kaabul Axbaar mu la koy interpréter et du verset bi nekk ci suratul najmi kese buy wax ci sidratul muntaha laaj nañ ko ci suratul kaafi ci wàllu Zulqarnayni laaj nañ ko ci wàllu Yaajuuja wa Maajuuja laaj nañ ko ci wàllu jant bi yàlla di wax ci suratul kaafi naan fi aynin hamiatin wala aynin hamiatin selon les kii selon qiraa yi ak yeneen yu dul yooyu ci wàllu àllaaxira wàllu aljanna ak safara wàllu bis penc taxawaayu bis penc maanaam daal dafa mel ni lépp lu umpoon nit ñi rek pratiquement Kaabul Axbaar lañ koy laaj moo nekkoon seen delluwaay. Alors loolu participé na ci dugal ay xalaat yoo xam ne ci l'islam ça n'a absolument rien à voir avec jàngale yonent bi
absolument rien à voir parce que moom bu daan firi wala bu daan joxe daf ko doon joxe selon base li mu jàng moom ci background am muy téere yahudi ak nasaraan yi ak seen ancien testament yi ak nouveau testament yi kon forcément du joxe lu dëppoog li yonent bi wax te buy wax daf naa leen fii kitaabillah te bu waxee fii kitaabillah mooy tawraat ak linjiil bi nga xamante ne ñoom moom lañ considéré téere yàlla bi ñoom fa ñoom bi ñu changé alors ça a participé à abrutir xelu jullit ñi ci lu bëree bëri sincèrement parler et à rendre l'islam donner une image atroce ci l'islam boo xamante ne ni en temps normal l'islam waru ko naan je vous dis de vous à moi même wàllu lapidation bi ñuy wax c'est venu des israéliyates yi ñuy wax même wàllu lapidation ce n'est pas islamique après nag def nañ seeni maguy ba dugal ko ci ay xadis ne yonent bi moo ko wax créé ay wax naan ay alxuraan la woon bu ñu nasax ak yooyu loolu beneen wax la wax ju yaatu la mais man je crois fermement que c'est ay affaire israéliyaat voilà on peut continuer on ferme la parenthèse s'il vous plaît après dinaa la ci kiyaat insha allah mbokk ma doon laaj question bi وابن خزيمة على علو قدره في الدقة وعلى ارتفاع قمته ولا قمة كتابه في الصحة ابن خزيمة malgré darajaam bu kawe ci précaution ak ci méticulation bi mu am sauf que téereem bi muccul ci critique parce que comme ni ngeen ko xamee te loolu mooy lu raisonnable amul benn téere boo xamante ne ni à part téere yàlla bi mën nañu wax ne lépp lu ci nekk wér na j'ai deux choses bu ñu coupé live Facebook bi ngeen fàttali ma ko bu njëkk bi mooy li ñu doon wax démb ci téere yi ma leen doon wan noonu ci mbokk moomu nekk prison bëgguma prononcer tur bi mais mbokk moomu nekk prison ci dëkk boobu ñu waxoon démb vous me le rappelez s'il vous plaît ñu continuer ko ñaareel bi mooy wàllu kaabul axbaar bi ma wax sànq bi ma doon évoqué ni suñu coupé live Facebook bu ngeen fàttali ma ñu continuer ko incha allah taala parce que y a aussi des choses à dire là-dessus j'ai censuré quelque chose parce que loolu jàll ci Facebook voilà wa yaqulu xaafis ibnu kasir dafay wax ne ibnu kasir buñ ko itlaaqee généralement ci yu mel ni mooy ibnu kasir dimashqi abul fida mooy borom téere al bidaaya wa nihaaya ak tafsir ibnu kasir taalibi ibnu taymiya la woon dafa bokk nag ci taalibi ibnu taymiya yi gën a fanatique sincèrement parler ñu bari ci taalibi ibnu taymiya yi ñoo ko tene mais que même jàmbaar la woon borom xam-xam la woon dafay wax ne fala budda min an-nazari lit-tamyizi wa kam fi kitab ibn Khuzayma aydan min hadithin mahkumin minhu bisihhatihi wa huwa la yartaqi an rutbati al-hasan malgré que ibnu Xuzayma dafa chartal boppam ne lu wér kese lay indi ci téeréem bi malgré que ibnu Hibbaan dafa chartal boppam ne lu wér kese lay indi ci téeréem bi mais néanmoins il faut toujours regarder et bañ a dem confiance aveugle parce que ibnu Xuzayma bëri na ay xadis yu nekk ci téeréem bi yoo xamante ne moom dafa wax ne xadis yu wér la alors que xadis bi yeggul sax ci darajaay xasan wala ci darajaay xasan layam dépassé wu ko mais man ce qui me plairait mooy règle bii ñu teg ci ibnu Xuzayma ak ibnu Hibbaan ak ñoom xaakim mais nañ ko généraliser ci ñépp ba ci Buxaari ak Muslim wala yéen gisu leen loolu maanaam su dee ibnu Xuzayma ak ibnu Hibbaan ak xaakim ñoom nee nañ dañoo chartal seen bopp selon ñoom li ñu wax fii dañoo chartal seen bopp ne duñu indi lu wér pour ñoom et malgré loolu on a des borom xam-xam yu ñëw ne malgré que ñoom ibnu Xuzayma ak ibnu Hibbaan ak Hakim wax nañ loolu ci seen bopp mais n'empêche cela ne va pas nous empêcher de vérifier la véracité de leur dire mais bon sang
pourquoi ne pas alors généraliser cette règle sur les deux restants muy Bukhari ak Muslim ñoom tamit nañ généraliser règle boobu ci ñoom que ne malgré que Bukhari ak Muslim wax nañ ne ñoom du ñu indi lu dul lu wér selon ñoom mais cela ne va pas nous empêcher de vérifier la véracité de leur dire bu ñu indee hadith. Est-ce que vous comprenez ce que je veux dire Moussa yaa ngi fi maanaam waaleykum salaam voilà maanaam bu Ibnu Xuzayma waxee on vérifie mais bu Bukhari waxee moom on vérifie pas on accepte aveuglément bu Ibnu Hibbaan ak Xaakim waxee on vérifie malgré seen màggaay malgré seen tedd nga malgré seen xam-xam on va vérifier là-bas c'est lii mooy règle bi foofu mais bu dee Bukhari Muslim moo wax wala Bukhari là on vérifie pas on ferme les yeux et on fonce. Vous voyez comment on applique les doubles standards? Man c'est ça qui me sidère parfois sincèrement man dama bëgg maanaam règle bi appliqué wu ci ma Samba mu appliqué wu ci ma Demba sauf bu fekkee dañu am aaya alxuraan bu ko yàlla accepté wala ñu am hadith yonent bu ko yonent accepté mais bu dee ma Samba moo ñëw teg ay règle am ma Demba ñëw teg ay règle am nga jël ma Demba ne ko yow sa règle yi yaa ko teg mais man dinaa ko vérifier càmbar ko dinaa ko auditer Masamba moom sa règle yi yaa ko teg mais duma ko vérifier duma ko càmbar duma ko auditer yow loo wax dëgg la loo bëgg a wax dëgg la loo xalaat te waxa boo ko dëgg la loo gént te xalaat boo ko waxa boo ko sax dëgg la on a le droit de se dire mais come on qu'est-ce qui se passe loolu la wax fii qad iltazama Ibnu Xuzayma wa Ibnu Hibbaan sixata maanaam Ibnu Xuzayma ak Ibnu Hibbaan dañoo chartal seen bopp ne duñu indi lu dul lu wér selon ñoom waaye nag mu ne wa ala kulli xaalin fala budda min an nazari li tamyizi waaye malgré loolu il faut fala budda laa budda la li ko olof yi di waxee laa budda ala foog ñu vérifier la véracité de leur dire ñu bu ñu indee ñu dem càmbar ko xool ba xam wér naam wérul parce que amaana ñoom ñi indi loo xam ne wér na pour ñoom ñu vérifier ko gis ne wérul mais bon sang nañu appliquer la même règle ci Bukhari ak Muslim amaana Bukhari indi loo xam ne wér na pour moom ñu vérifier gis ne wérul amaana Muslim indi loo xam ne wér na pour moom ñu vérifier gis ne wérul la preuve Muslim indi na xadis bu wax ne waajur yonent mu ngi safara bañ vérifier ñi gis ne waajur yonent nekk safara boobaa aljanna amatul njëriñ bu dee waajur yonent mën naa dugg safara aljanna amatul njëriñ ak yeneen yu dul yooyu yu baree bari mais double standard daal man neexuma sincèrement neexuma ci politique neexuma ci géopolitique neexuma ci géostratégie looloo tax occidentaux yi seen affaire neexuma trop parce que quand c'est la Russie qui bombarde l'Ukraine ñoom ñëpp ils s'enflamment mais quand c'est l'Israël qui bombarde Gaza wala Palestine on ferme les yeux et on dit Israël a le droit de se défendre mais Russie moom amul droit de se défendre contre la progression sans cesse de l'OTAN de ses frontières moom bu attaqué voilà on dañuy sanctionner 14 000 sanctions dañuy dénoncer dañuy def lu embargo dañuy lu nekk mais 1946 ba léegi am na benn dëkk boo xamante ne mu ngi def épuration ethnique ci beneen dëkk on ferme les yeux et bu ñuy voter résolution ci assemblée générale kii conseil de sécurité de l'ONU am ñu opposé seen veto double standard et ci hadis tamit nga ñëw ci loolu sama sëriñ bu waxee nga weddi ko sa sëriñ bu waxee nga gëm ko fii nii am na koo xamante ne maa ngi koy sëriñ Cheikh Mahi Cissé wala sëriñ Adi Niass wala sëriñ diw mën na koo jàngal lu muy jàngale lu mu leer la dina taxaw weddi leen critiquer leen parce que ay nitu bi daal lañ selon moom bu oustaz Omar Sall la waxee wala Ahmed Lo wala diw mu gëm ko parce que ñoom ay cheikh lañ ñoom duñu ay nitu bi daal ñoom duñu ay sëriñ mais cheikh lañ leen di oowee maanaam yow da ngay am sëriñ man awma sëriñ cheikh laa am yow da ngay am muqaddam man awma muqaddam oustaz laa am quelle est la différence yow da ngay joxe àddee man joxewuma àddee cotisation laay joxe yow da ngay woote gàmm man wootewuma gàmm conférence laa woote yow da ngay woote màggal man wootewuma màggal noos laa woote yow te dafa bëri ay façon parfois sincèrement parlé alors quatrième bi loolu moo nekkoon pour Ibnu Xuzayma quatrième bi mooy Ibnu Hibbaan on prend Ibnu Hibbaan en tout cas jàpp leen li ma leen wax daal il faut toujours être pondéré ci l'islam moo xam ci l'islam moo xam ci àdduna
diine yonent bi diine bu diggu doomu la, diine bu pondéré la, diine bu modéré la. Voilà. Et bàyyi bu leen def mukk 2 poids 2 mesures, bu leen def mukk double standard. Règle bi ngay appliquer sa bopp appliquer ko keneen. Comme ni français de xam nga dañ naan sax xawma respect réciproque wala nangam, mais loolu mooy loi wu yàlla ci kaw suuf. Règle bi ngay appliquer sa oustaz appliquer ko sama oustaz man. Règle bi ngay appliquer sa cheikh appliquer ko sama cheikh. Règle bi ngay appliquer sa sëriñ appliquer ko sama sëriñ. Et après jàmm am. Tey jii yow boo ñëwee ci école ahlus sunna les sunnites dañoo jël ñaari téere muy Bukhari ak Muslim ñu ne lépp lu ci nekk wér na selon ñoom ci li bari li ëpp ci ñoom. Mais ñoom ñiy wax loolu ñoom ñooy jël téere yeneen écoles yi les chiites ak les mu'tazilit ak les yeneen firqul islam yi di leen saaga di leen tifaare lu nekk. Mais ngir yàlla droit bi nga am yow ba jël sa ñaari téere ne ginnaaw alxuraan ñii ñoo gën a wér mais mayal ñee droit tamit ñu am beneen téere boo xamante ne moo gën a wér pour ñoom. Man c'est ça mon problème man dama gëm ne exemple si je suis soufiyanke gëm tasawuf gëm tijaaniya wala muridiya wala qadiriya, je te donne le même droit parce que je crois que fi sama droit ak samay liberté yem foofu la sa bos commencé. Et même si je suis pas d'accord avec toi, je me battrai pour que tu aies le droit de dire ce que tu penses. Sahih Ibn Hibban moom mooy 4e bi mu ngi tudd al musnadu saxiixu ala taqasimi wal anwaai min gayri wujudi qatin fi sanadiha wala subuti jarxin fi naaqiliha. Alors comme genre turu Ibn Xuzayma bi la à quelques exceptions à quelques différences près. Al musnadu yaakaar naa jàngoon nañu li ñuy tuddee al musnad. On n'a plus besoin de définir ce que c'est musnad pour vous qui sont dans la plateforme pour vous qui êtes dans la plateforme. Alors ak taqasim wal anwa téere bi téere bu extraordinaire am solo la mos naa leen ko wax man sincèrement bëri na téere yoo xamante ne ci téere xadis yi téere bi moo ma leen ëppal solo parce que méthodologie bi ko borom téere bi bindee muy Ibn Hibban daf ko def ci façon boo xam ne bokkut ak ñi jiitoon li ñu daan bindee xam nga ñi jiitoon dañuy ñëw rek buñ ubbee téere bi ne la buntu buy wax ci njàpp buntu buy wax ci julli buntu buy wax ci woor buntu buy wax ci takk sëy buntu buy wax ci fase buntu buy wax ci aj Makka ak yu mel noonu moom ce qu'il a fait mooy daf lay indil sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ci base usul fiqh jurisprudence. Exemple yonent bi tere na nangam ci benn xadis il t'amène des xadis yoo xamante ne ça t'explicite ndax tere bii nii pour kenn nit la wala pour ñëpp la wala tere bii nii c'était pour une époque wala beneen ndax tere bii nii c'est valable pour des conditions wala c'est sans condition ñëpp lañ ko tere. Yonent bi digle na nangam ndax digle bi pour sopplu la wala pour xaraamal la wala pour obligation la parce que digle yi bokkul xam ngeen. Permettez-moi de faire cette parenthèse xam naa ne xam ngeen ko mais déjà mais c'est important surtout pour ñu nekk ci Facebook bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine l'islam dafa am lu ñuy tuddee aqsaamu xukmi shari maanaam attey sharia yi juróom la dafa am atte boo xamante ne nii farata la am loo xamante ne mandub la am loo xamante ne nii xaraam la am loo xamante ne makruh la am loo xamante ne mubaax la yi mooy attey sharia yi. Léegi duul ne yonent bi lépp lu mu digle rek c'est une obligation pour ñu def ko foofu la ñu bari di juumee nga gis ñu ñëw ne la yonent bi nee na nañ cëkkal suñu tubay yonent bi nee na nañ def nangam bu ko defee ñu jàpp ko def ko mu nekk benn wax yu bu wàcce asamaan fekk digle yi dafa bari façon maanaam digle mën na ñëw te du nekk luy farataal luy soppalu kese la digle mën na ñëw te du nekk luy soppalu sax mais voilà buntu kii rek lay nekk mu baax bu la neexee def bu la neexee bañ a def. te pourtant ci baatu digle lay ñëwee digle mën na ñëw nekk luy obligatoire c'est une obligation pour nga def ko soo ko deful da ngay am bàkkaar léegi suñu la waxee tere moom tamit dafay am ñetti xaaj yooyu tere mën na ñëw nekk loo xamante ne luy xaraamal la mutlaqan soo ko defee am bàkkaar tere mën na ñëw nekk loo xamante ne luy cible rek boo ko ñàkkee def moo gën mais boo ko defee amul problème tere mën na ñëw sax nekk loo xamante ne nga def ko nga ñàkk ko def mooy Ibn Hibban ci façon boobu la bindee téere bi léegi
exemple yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis buy tere fanaan ci kër yow kenn bi à chaque fois dinaa leen koy jox exemple yonent bi tere na xadis fanaan ci kër yow kenn mais boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne tere boobu du luy xaraamal bu doon luy xaraamal la ku fanaan ci kër wala ci néeg yow kenn da ngay am bàkkaar personne n'a dit cela kenn musu ko wax ci xadis am na ci yonent bi digle tere na booy lekk di dugal sa loxo bi yëpp di tibb comme ni Cissé di def maanaam nga lekk avec civilité ay tout mais loolu ñëpp xam nañ ne tere boobu duwul tere buy xaraamal tere la buy jàngale civilité rek ak civisme mais soo ko defee amul problème su la neexee tibbeel ñaari loxo sax y a pas de problème yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na par exemple ngeen jéggal ma ci kii bi mais kuy sëy ak borom këram wala soxnaam di taal làmp mais borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne loolu du xaraamalul ko c'est juste pour pudeur ak wattandiku mais boo ko defee amul benn problème su la neexee taalal projecteur li waral tere boobu on comprend après parce que jamono jooju kër yi amul woon ay sécurité yu baax boo taalee lumière bi mën nañ laa gisee de loin ak yu mel noonu amul woon ay rideau amul woon ay buntu yu dëgër ça se comprend yonent bi tere na ku nekk ci douche ku nekk ci toilette di sangu di wéy wala di kii mais ñëpp dëppoo nañ ci ne loolu xaraamut daf koy wattandikuloo rek parce que boo nekkee ci toilette li ñu soxla mooy nga def li la fa yóbbu boo paree génn gaawantu et tout bu fa nekk di foo wala di caaxaan parce que tu as d'autres obligations à faire et temps wu julli dafa cher mais su la neexee fanaanal foofu kenn du la wax ne am nga bàkkaar sauf bàkkaar bi ngay am mooy am na yeneen obligation yoo waroon def yoo dul def c'est tout. Vous comprenez ces genres de trucs là qui sont extrêmement importants et parfois gars yi dañ koy négliger dañuy gis benn affaire yonent bi tere na nangam rek ñu ne la xaraam la soo ko defee boo dee safara nga jëm c'est pas ça yonent bi digle na nangam ñu ne la farata la soo ko deful boo dee safara nga jëm c'est pas ça yonent bi digle na sol lu weex bi sa àjjuma amul kenn ku wax ne farata la ala foog nga sol lu weex bi sa àjjuma soo ko deful dangay dee dem safara amul su la neexee bi sa àjjuma nga sol lu ñuul kukk dem julli ji su la neexee nga sol lu bleu su la neexee nga sol lu jaune su la neexee nga sol lu rouge yaay choisir te pourtant xadis bi digle ñëw na ci te ñépp dëppoo nañ ne loolu duwul digle buy farataal ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite donc parfois yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina digle dara digle bi nekk pour une époque wala si beneen époque yonent bi dina tere dara tere bi nekk pour une époque wala si beneen yonent bi dina digle dara digle bi nekk pour une groupe wala un groupe de personnes du moins wala une personne singulière wala si yeneen nit ñi léegi bu dee yonent bi li mu tere woon c'est un groupe de personnes bu bien connu la ko tere man lu ci sama yoon duma ko def bu dee li mu digle c'est un groupe de personnes wala une personne singulière la ko digal man li ko la ko digal man sama yoon nekk ci boobaa ça m'engage pas et il faut savoir ces genres de choses il faut savoir léeg-léeg yonent bi dina digle wala mu tere dara itamit tere bi tënku ci benn conditionnalité ñu ne la à condition que par exemple bi muy tere sol lu ngand bay watatu ci góor terewu ko jigéen mais góor lañ ko tere bi mu ko teree mais daf ci teg condition mooy bu fekkee danga ko def jublu ci rëy rëylu ak waneewu mais bu dee jubluwoo ci rëy rëylu ak waneewu su la neexee solal luy bale mbedd bi y a pas de problème en ça et li waral tere boobu sax on le comprend parce que d'abord xelu doomi aadama dafa bokk ci li mu bëgg mooy set la propriété te bokkul ci set ak ci nite di sol luy watatu di bale mbedd moom muy tilim mais xelu doomi aadama aussi surtout ci jamono jooju dafa am ñu bëri ñu doon rafle léegi yow mi am benn 10 mètres boo war a sol te 5 mètres doy la yeneen 5 mètres yi jarul nga koy jël di ko def kii buy watatu mais jël ko nga jox nga saraxe ko ñeneen sol ko c'est tout mais on prend trop les choses au premier degré parfois. Sahih Ibn Hibban al musnadu sahihu ala taqasim al anwa noonu la ko bindee noonu la ko tuddee mu ngi tudd Abu Hatim Ibn Hibban al Busti mu ngi génn àdduna l'an 354 de l'Hégire. اشتهر هذا الكتاب باسم صحيح ابن حبان لاشتراطه فيه الصحيح
maanaam tur bi mu ngi siiwee saxiix ibnu Xibbaan waaye turu téere bi dëkk mooy li ma leen wax léegi al musnad saxiix al taqaasim al anwaay غير وجود قطع في سندها ولا ثبوت جرح في ناقلها moom dafa tënk boppam ci téere bi ci juróomi yëf que ne pour mu jël benn xadis faa mu am juróomi charte yooyu juróomi charte yaa ngi nii bu ñu coupé live Facebook bi ngeen wax na fàttali leen ko parce que lii dama koy censurer pour waa Facebook bi mais juróomi charte yii nii ci la tënk téere bi ne bépp xadis bu mu ci indi il faut mu dajale juróomi charte yi nii sinon il préfère laisser le hadith à côté. N'oubliez pas de me le rappeler. والأئمة يجمعون على صحة حديث لمجرد روايته في صحيح ابن حبان كما يرويه ابن صلاح. maanaam borom xam-xam yi léeg-léeg danañuy dëppoo ci wérug xadis ndax ibnu Xibbaan wéral na ko te amuñ keneen ku ko wéradil. voilà loolu tamit benn sew-sew la ci. ibnu Xibbaan wéral na ko te amul keneen ku ko wéradil boobaa mënees na dajaloo ci wérug xadis bi comme ni ko ibnu Salaah waxee. kantaa nag yoon bi mu jaar ci taalif téere bi manhaj bi mu jaar daf koo def ci taalif buntu sunan yi waaye nag comme ni ma leen ko waxee léegi ci yoonu usul nga xam ne gëstukat bu basique du ko mën a comprendre téere bi boo ko jëlee c'est un livre très très technique boo koy lire dangay mel ni kuy lire ay chinois parce que defut ko ci yoon bi gaa yi tàmmoon mais nag jàngkat bu xóot boo ko jëlee di nga gis ne téere bu lay neex lay doon c'est très technique quand même mu ngi mel ni rek ci jàngkatu français boo xamante ne mën na lire mu jël ay décision de justice di ko interpréter wala ay projet de budget di ko interpréter mais dina mën a xam baat yi ni mais du comprendre rek ci formulation yeeg kii léeg-léeg mën na jàpp ne sax phrase bi nañ ko tënkee dafa jub fekk moom moo xamul donc livre Ibn Hibbaan bi c'est façon boobu la. beneen bi ci topp mooy donc on va faire court beneen bi ci topp mooy Sahih Ibnu Sakan. Ibnu Sakan mu ngi tudd Abu Ali loolu mooy dàkkante la mu ngi tudd turam dëgg Saïd Ibnu Ousmane Ibnu Saïd Ibnu Sakan al Baghdadi al Misri mu ngi décédé l'an 353 de l'Hégire. Al-Kattaani wax na ne téereem bi moom Ibnu Sakan mu ngi tudd Sahihul Muntaqa as-Sahih al-Muntaqa danañ koy tuddee tamit as-Sunan as-Sihah al-Ma'sura an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waaye nag téereem bi moom mahzufatul asanid la maanaam amul ay isnaad dafay dagg isnaad bi indi téere bi noonu indi xadis bi noonu ci saxaaba bi ko riwaaya loolu la ñu tuddee mahzufatul asanid comme riyaadu saalihin ni ko Nawawi bindee wala arbauna xadis ni ñu ko bindee yooyu may mahzufatul asanid yi. am na beneen bu tudd bon lii après on peut revenir là-dessus c'est des détails que bu ñu coupé live Facebook ngeen fàttali ma ko on revient là-dessus. Sixième bi mooy Sahih ibnu Abu Awaana Sahih Abu Awaana Abu Awaana mooy Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim al Isfaraini al Shafii Abi Awaana wala Abu Awaana mu ngi génn àdduna la 316 de l'Hégire wa saxiixuhu muxarrajun ala saxiixi Muslim wa lahu fiihi ziyaadatun adida saxiixam bi mustaxraj la ala saxiixi Muslim yaakaar naa jàngoon nañ leen mooy mustaxraj te dinañ ci ñëwaat sax incha allah bu ñu ñëwee ci page 252 ci téere bi nii. septième bi mooy saxiix Ismaayili mu ngi tudd Ahmad ibnu Ismaayil al Ismaayili al Jurjaani al Shafii mu ngi décédé l'an 371 de l'Hégire. huitième bi mooy saxiixul Xaakim téereem bi ñu ngi ko gën a xamee mustadrak ala saxiixayni mustadrak la gën a siiwee saraxatan téere bu am solo la man imaamul Xaakim ku ma neex la quand même te du ne mustadrak kese la bind et je trouve que c'est quelqu'un très honnête intellectuellement très honnête. Il est décédé l'an 405 de l'Hégire. C'est quelqu'un de très très honnête. Surtout boo xoolee yeneen téere mi. Al-Hakim an-Naysaburi. Alors bi ci topp mooy Al-Muntaqa
bu ibnul jaarut téere bi mu ngi tudd al muntaqal muxtaara min sunanil musnada an rasulillahi fil ahkam. waa Facebook est-ce que duñ leen coupé bon excusez-moi je vais limiter ici avec vous le reste me continue ak suñu étudiants yi merci d'être là et merci de nous avoir suivis.